ci loxoy Papa Seyna mu jotal ko jotaay bi yëpp di santaat yàlla bu baax ndax defe naa nit ki li ko yàlla di defal ci xéewal ci saa su nekk defe naa mënee su ko lim léeg-léeg nag njuumte daf ñuy dal ndax maa ngi wax keroog ci waxtaan yi ne ki nga xam ne mooy góorgóorlu ci diine war na góorgóorlu ba nekk pont bi lié nit ki ak boroomam parce que parfois yàlla day may nit mu dem ba benn instant beew dikkal ko mu yaakaar ne mbir yi moom la te fekk nag lépp yàlla la te nag bu ñu waxantee dëgg rek diine ji bëri nag nga xam ne bu ñu lay tudd di la sagoo di la ndamoo li tax ñu lay sagoo di la ndamoo du yow boo naxul sa bopp xam nga ne du yow yéen xam ngeen ne Seydina Adam bi ko yàlla tegee teg malaaka yi di ko la tur ya xam ngeen ne du ak manam yàlla ko déy moo tax mu xam tur yi te malaaka yi xamuñu ko bu ñu organiser woon benn concours ay mag yi jëb mu nekk fa benn xale bu ndaw nekk fa ki bind question yi jël xale bi en privé jox ko réponse yi bu ñu ñëwee ba ci classe d'examen bi mag ñëpp faussé xale bi trouvé est-ce que ndamam la kan moo ko dimbali ki bind question yi jox ko réponse bi moom la kon dugg na bi loolu mooy suñu misaal diine ji bëri na ko ñu fi tudd du moom yàlla la yàgg naa wax ne éloquence bi du yow yàlla la xel mu neex mi du yow yàlla la du ñun yàlla la moo tax may faral di wax ni est-ce que ab jottalikat war na ñëw sëb jotaay toog sëriñ bi toog di wax moom mu koy jottali est-ce que bu waxtaan bi neexee bu ñu jóg naan waxtaan wi neex na est-ce que moom la ñuy waxal ne que waxtaan wi neex na est-ce que ndamam la moom est-ce que moom moo ci war a màgg du moom kan la moom da doon jottali rek diine ji loolu la pour dire que ni en quelque sorte du ñu ci dara yàlla la rek waaye nag li ma wax sànq moo fi nekk li yàlla wax ne man seen borom damay jël samay xéewal di ko leen ko jox yéen jàmm yi mais ñu ci bëri ci yéen vous n'êtes pas reconnaissant gorewu leen te nit ki nag da nga war a gore te ngor googu mooy te nit ñi nga leen di xiirtal ci yàlla doon naa wax ne léeg-léeg yéen na ci gaa yi yàlla yi da ngay dem ba da ngay yaakaar ne dañuy fëgg seen dënn fekkante ni fëgguñu seen dënn dañuy sant yàlla ndax la yàlla wax ne bi wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis yàlla moo ne te samay xéewal ci yéen dee leen ko wax nit ñi kon ku yàlla teeral dañu ko war a wax tey nag waxtaan wi rendre hommage la ndax dafa am ka nga xam ni référence la woon ci ñun avant sax may avancer ci loolu damay taxaw ci baatu référence boobu ndax wax moo complexe parfois nga wax dara waxaat leneen ci wet gi ñu ne kii li muy wax dafa contradictoire fekkante ne yow mu ngi dépendre ci contexte bi ndax bu ma ne ki may waaj wax référence la dina am automatiquement ku ne ma yow yàgg ngaa waxtaan naan yonent bi rek alayhi salaatu salaam mooy référence ci 31 ji la mujj waaye dégg-dégg la buñ ne la yonent bi alayhi salaatu salaam mooy référence bi ça veut dire que moom mooy référence ndax moom la yàlla joxoñ te référence am ni mu wutee ak ñeneen ñi mooy yonent bi mooy doon ki nga xam ne mën nga kaa roy ci lépp yonent bi boo koy roy mën nga kaa roy ci lépp maanaam la muy jëf amul loo siy tànn ak looy bàyyi kantaa ñeneen ñi nag li tax ñu mën a roy ci ñoom ñu mën a nekk référence mooy que ne am na loo mën a roy ci ñoom waaye yeneen ñi da nga koy bàyyi Assane Fall écho bi bëri na am na loo mën a jël ci ñoom mais am na la nga xam ne tu es obligé nga bàyyi ko par exemple tey am na nga xam ne mën nga kaa roy ci wàllu liggéey mais ci liggéey boobu nga koy roy mën nga kaa roy ba sax nga mujj ko sa raw waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam si loo ko mën a roy moo la say raw na mu ko waxee rek jiitu naa leen te doota dina ma dab ba faw kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy référence bu exceptionnel bi amul luy jël ak di ko bàyyi ci moom lépp
référence la ci waaye nag keneen ku ma mën a doon mën naa tànn la ma koy royee ak la may bàyyi ci moom moo tax nag pour nga comprendre li may waaj a wax foog nga comprendre li ma wax léegi jëmm ji may wax dafa am ay points yu bëri yu mu doon bind waaye bi mu génnee àddina mu bëgg ci waxtaan lépp lu ma xalaat ci points yi rek ci xeet ci moom la fa may delloo yéen ñëpp xam ngeen ko muy oustaz Serigne Bara Samb li may njëkk wax ci loolu mooy dama yàgg laaj nit ñi lan mooy teraanga lan mooy teraanga xam nga bi mu génnee àddina yéen ñëpp wala boog ñi ko xamoon ñëpp am nañ lu leen metti ñëpp ko yëg statut yi Facebook Instagram Twitter Suite TikTok fépp foo dugg rek yaa ngi gis ne ñii ñu ngi yëg ne am na ku génn àddina ci kuréel bi lan la Bara defal nit ñi ba tax nit ñi am yëg-yëg boobu ndax dafa doon wër ci kër yi di leen jox xaalis lan moo tax ngeen am yëg-yëg boobu ci moom moo lay comprendre loo ne kon nit ki buñ ne la teraanga rek ça ne veut pas dire que ne xaalis la ñu lay wax waaye ñun Sénégal ñoo baaxoo buñ ne nit teral na ma rek liñ ciy dégg mooy nit jox na ma xaalis te teraanga du xaalis rek teraanga bari nay façon sa doole mën nga fexe mu nekk teraanga sa temps muy say waxtu mën nga fexe mu nekk teraanga sa yitte mën nga fexe mu nekk teraanga xam nga tey Malick bu aye woon dara seen kër événement bu mu mën a doon Serigne Mansour bàyyi ay yitteem yëpp ñëw teewal ka dinañ Serigne bi teral na ma ndax xaalis la ko jox déedéet yitte la jox kon Bara ban taxawaay la amoon ba mu génnee àddina ñun ñëpp ñu yëg ko ba kenn ku si nekk si ñun bu amoon dogal am ay sañ-sañ du tëdd fa mu tëdd day jógaat si ñun ban taxawaay la amoon bari na nag taxawaay yi mu amoon waaye bi ma si gën a marqué mooy âge bi mu amoon ba pare liggéey film fi liggéey yëpp da ngay am impression que ne mag la woon te 42 ans la dund waaye lan la doon def ci temps wam ba mu mën a liggéey lii yëpp lu jeunesse bu war a comprendre la dafa am sama benn xarit sama benn professeur sax laay wax bu tudd Aziz Emar dafa am benn livre bu mu bind liiruma livre bi de couverture livre bi rek moo ma soñjaat yeema xam nga nan la tuddee livre bi merci beaucoup xam nga nan la tuddee livre bi fruit de mes nuits blanches mooy samay guddi yi nga xam ne maa ngi doon toog nelawuma li mu jur moo nekk nii ma laaj sama bopp man li may fee yëpp ani lan la ma jariñ kenn ku si nekk suñu li ngeen di dépenser seen temps lan la leen jariñ ani fruit bi lan la leen jural dafa am lu ñu jaawee lu plus souvent nit ñi dañu gaaw si ndiw day aka moo am mayu yàlla diw aka moo am mayu yàlla dëgg la certes yàlla day maye waaye dafa am la nga xam ne nag ak góorgóorlu la moo la kay may dañuy dégg par exemple ñu ne Baye Ablaye day ak dégg arab ñu ne oh aka am mayu yàlla Imam Malik day moom waxtu suba du ko raw chaque jour ma nga jàkka ja ne kooku dafa am mayu yàlla loolu ay may la xaw ma ndax dégg nañu ko ni parfois ñun ngir excuser si suñu tayal baatu may la ñuy utiliser te am na ya nga xam ne yàlla du ko may yaay góorgóorlu mu fekk la sax xaw ma ndax ñu ngi may comprendre Serigne Bara waxtu yi mu amoon moom la ñu am 24 heures yi mu amoon ñun moom la ñu am mais lan la defoon ci ay 24 heures ba mu jural ko lool ñun nag instant bi ci lan la ñuy def suñuy 24 heures ci lan la ñu koy investir kon ay waxtu mooy lépp boo ko mënul gérer rek da ngay indil sa bopp ay problème te tey jeunes yi nag loolu moo ñu dal ci lan la ñuy dépenser suñu temps yàgg naa ko wax ci nga naan dafa am xam-xam temps bi nga am moom la am sauf que maa Ibra yow sa temps da nga ko jël di ko dépenser ay vidéo di seetaan rek di reetaan dugg TikTok toog fa 3 heures de temps di reetaan 3 heures de temps yooyu moom la Ibulaay jël sëgg ko si ay téere di jàng ba mokkal mu génn nag di tari nga naan dafa am mayuk yàlla ani may gi xaw ma ndax yéen a ngi may dégg temps bi kii am di si fo respecté lool ay entraînement wam fu 5 heures jotee mu dagg ay yitteem yëpp dem géej def fa 3 heures de temps
bu fajar jotee mu dagg ay nelawam ak seddaay bi song géej gi di am lu muy wuti ji dala ka jaral. keneen ki nga xam ne nag moom itamit am na leneen sa temps boobu nga jël def ko ci loolu moom la jël def ko ci leneen looloo ko jural lool bu ko tuddee ak may. waaye nag ñun suñu tayal la ñuy jël di ko justifier loolu yàlla mu ngi maye certes mais dafa am la nga xam ne nag yaa ciy góorgóorlu waxuma sax si cadre diine rek même yéen sax ñi nga xam ne étudiants yi ngeen surtout damay faral di wax na nit ki ce n'est pas normal sa CV mu def 1 an te dara yokku si du yoon parce que chaque jour que jëfee yàlla may na la ay moyens ya nga xam ne chaque jour mën nga update sa bopp. diw ni ngi làkk anglais ak am mayu yàlla déedéet dafa jàng temps bi ngay toog di appel vidéo temps bi ngay toog dugg snap temps yi ngay toog di flam rek jëmale suba moom la kii am jël connexion moom boobu télécharger say application nga xam ne da koy jariñ pour mu jàng kon lépp bu mu bëggee dégg mu ngi dépendre si suñu choix yi ñuy def encore une fois lépp la nga xam ne yaa ngi koy dépenser temps laajal si bopp ani fruit bi lan la jural. kon Serigne Bara tey bu fekkee 42 ans la dund yàlla may ko su mu mën a réaliser li mu réaliser lépp ba tey ji demam manqué ñu ñëpp si lan la investir temps am beneen bi mooy dafa amoon lu raar lu mu am muy gis ngeen ni diine ji surtout sama classe gi ñun jeunes yi dañu gaaw si beew Baye Ablaye ak ñaan day am jàmmalaay mu dugg si kar ñëpp nekk neex na rek mu saxi laaf sax ay laaf yaakaar ne léegi star la maa Ibra day am ay jàng pare gars yi ne ko waxtaan wi neex na rek mu fax sax ay laaf yaakaar ne moo fi ne xool leen Bara li ko yàlla mayoon yëpp yéen ñii ko doon fréquenté xam ngeen ne li gën a raar daf ko am muy parfois nit ñi dañuy am ay problème soxlaawuñu ku leen conseiller soxlaawuñu ku leen xelal xam nga lan la ñuy soxla juste une oreille attentive nopp ba nga xam ne da lay mën a déglu te du la juger loolu rek la ñuy soxla te Bara yàlla da ko mayoon Bara da ngay toog ak moom di waxtaan mu mel ni yow sax yaa ko ëpp xam-xam yaa ko gën a maîtriser li ngay wax loolu li la koy permettre mooy nit ki nga am li nga xam ne mooy wàccee sa bopp da ngay wàcc sa bopp gis ngeen que ni mu meloon nag kër gi te surtout sama classe gi nga xam ne léeg-léeg yàlla di leen may xam-xam man xaw ma lu leen dal xaw ma vice la xaw ma lan la Imam Makhtar mu ngi koy wax ci appel bi mu ngi naan dafa am ña nga xam ne dañu am vice toroxal kilifa maanaam toroxal kilifa daf leen neex te parfois nag ma gis ko sama classe gi da ngay gis ñi nga xam ne yàlla bu leen mayee ak may gu ndaw si kuréel bi ñi njëkk a déeranteel mbagg mooy njabootu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam te yàgg naa wax ni gis nga nit dina la defal teraanga ja nga xam ni yow amoo loo ko fayee wala nit defal la teraanga ba pare génn àddina bi ngay yor nekku fi amoo noo ko fayee kooku mën nga ko fay ni nga koy fayee mooy njabootam gim fi bàyyi lan ko waroon defal moom nga defal ko moom sanga bi lan la ñu defalul si àddina alayhi salaatu wasalaam sanga bi lan la ñu defalul parfois damay gis way weddi yi di ñu commentéeral naan man surtout man waxal laa yéen ni leen li ñu gëm du dëgg maanaam c'est naa Limaamu dëpp yonent question bi may posé mooy nan laay def ba expliquer leen ne leen yéen ki ngeen di weddi nii moo tax man ngeen naw ma ki ngeen di weddi moo tax yéen ngeen naw ma maanaam jikko yi ngeen gis si man ba yaakaar ne am ak mbaax mu ngi si man bi ngeen yaakaar ne war naa giide keneen mbaax googu ki ngeen di weddi moo ko def ci man kon sanga bi alayhi salaam teraanga yi jëm ñu defal kenn mënu kaa compter kon bu fekkee ñun dañu bëgg reconnaissance si moom ak njabootam a ngi fi nan ka jaar si ñoom waaye da nga am ña nga xam ne ñoom dañu am vice boobu mooy ku sa yàlla mayëb cër ñu ngi njëkk a diiranteel mbagga mooy njabootu sanga bi alayhi salaatu wasalaam te loolu du ngor du gore déedéet lu mu mënti def bul ko sa xool moom xool sa sanga bi alayhi salaatu wasalaam te moom Bara noonu la meloon ñun ñëpp gis nañu ni mu meloon ak njabootu sanga bi alayhi salaatu wasalaam récemment rek yéen a ngi gis vidéo bi mu taalifoon de woy Seydina Laay bu Chérif Abdoulahi mu nga toog su fëte mu toog si suuf di ko liiral woy bi mu ko bindal xoolal wàccee googu boppam waaye ñun nag modestie la ñu amul à côté de modestie boobu xoolal ni mu doon remettre boppam en question ci wàllu yoonu yàlla
bari na suñu ñi nga xam ne beewu nañu yaakaar nañu ne dee moo ñu tere dugg aljanna ndax lan ndax am na benn acte bu ñu def si diine ji ñëpp ñu eskay moom xoolal ñaata paa la teg si diine ji yéen li ngeen gis rek ñu ci bëri mooy dem na TFM représenté leen fa mais li mu doon liggéey ci background bu nga xamoon ëpp na lool ñun ñu doon liggéey ak moom si digital bi xam nañu loolu lu nekk lay daj bureau sax da nga daan tijji pour bu ñu war a def ay tournage ñu dem di ko utiliser kon kooku sonnoon na ci diine ji kon kooku waroon na xanaa yëg ne moom buy dee di dugg aljanna waaye ndax loolu la loolu taxawaay boobu la amoon déedéet gërëm ma ndamoo ma faale ma ay faroo ma loolu la doon ñaan sang bi alayhi salaatu wasalaam ma lay xidmaal ba fekki la yaa xabibi lu dul sa ngërëm loolu laa doon wër mu ngi naan sang bi lu dul sa ngërëm amul solo yaa imaama loolu la doon wër nan lay def ba yàlla gërëm ka dégg ngeen seede ya Sëriñ Baara demoon na ba fay nit ne ko dama bëgg nga dugal ma xëlwa ngir ñaanal ma yàlla ma am ngërëmam xoolal kooku ak li mu def yëpp néew na lu ñu daan tànta si ay tànta day way la nga xam ne du ay wayam xanaa kon kooku waroon naa beew mais déedéet xoolal wàcc gi mu wàcc boppam te ñun jeunes yi léegi lu ñu def rek yëg si suñu bopp référence la ci loolu nañ ko ci roy nañu suufeel suñu boppa waaye itamit nañu dundee ragal ak yaakaar suñu digganteeg suñu borom ndax noonu la saaba yónnente alayhi salaatu wasalaam meloon kenn ku si nekk si ñoom da doon am ak tiitaange di laaj boppam ndax moom mérité na aljana yàlla te pourtant seen jiir ak dund yëpp si lu neex yàlla rek la ñu nekkoon waaye à chaque instant ñu ngi remettre en cause seen bopp waaye ñun nag moom yaakaar nañ ne moom dee nañu rek mooy dugg nañu aljanna du noonu kon référence la encore une fois ci wàll woowu référence la ci wàll boobu kon nit ñu mel noonu boo leen amee da nga leen di xool di jéem la ñu doon jéem donte doo ko man sax nga def ci la nga man nga def ci la nga man beneen bi fi may wàccee mooy ñun encore une fois waxoon naa ko ma waxaat ko ni ñuy doxalee si ay dëj nañu ko xool ni ñuy doxalee si ay dëj nañu ko xool un jour dama toogoon daayira defe naa cité Médine lañu aye woon yàgg na may waxtaan di wax naan daayira bi njariñ bi mu ma amal te keneen mënu ma ko amal jour boobu may rêvé rek ndeysaan ma naan maa ngi imaginer génn àddina gaa yi dajaloo sa jàkka ja di sikkar ñu may sang ñuy sikkar ñu may sang ñuy sikkar ñu may sang ñuy sikkar ñu pare loolu yëkkati arab dee bi yóbbu ma fañ ma war a julli tëral ma ñu seede ba pare ñu yëkkati arab dee bi ànd ak man ngir yóbbu ma ñu dem gas comme ni ko Seydina Limaamu alayhi salaam santaane nit ña jàppoo mu dugal ma sa biir kan ma denc ma comme ni ko sang bi alayhi salaam santaane toog fa ñaanal ma daal di delluwaat sa kër yi ak si kar si ma commencé rêver di dundee yaakaar si loolu ba yekki saay sama xel yedd ma ne man lan moo tax ma dëgër fit li tax ma laaj sama bopp loolu mooy sama xel dafa delluwaat ci xutba yi Seydina Limaamu naan ñoon bu leen naagu si pexem yàlla wax ñu si téeréem ba nañu bu fekkee da ngeen di teg ay pexe na ngeen xam ne man maa leen di ëpp ay pexe ndax xam na ne am na benn maa Ibra ba nga xam ne mu ngi nekk ci kaw su saggane boppam di def lu ko neex ba pare nag yaakaar ne day génn àddina ñu jël ko yóbbu ko jàmmalaay denc ka fa sang bi sauvé ko waaye na nga xam ne yàlla la ëpp pexe li tax ma ne man dama doon nax sam bopp mooy dama laaj sam bopp waa man lan moo ma leer ne bu ma génnee àddina yéen di ngeen jot si sama koor ba naan di ngeen may sanga di ma suul ba di ma sikkaral lu ma ci wóor ñaata nit ñoo génn àddina kenn jotul ba léegi seeni koor ñaata nit ñoo génn ci àddina si anam bu doy waar ba nga xam ne kenn mosul leen teg bët léegi kon est-ce que man war naa wéeru ci loolu ay sanga ay jullee ay dem dañ may denc jàmmalaay ma yaakaar ne loolu moom may assuré déedéet kon pexe yàlla kenn du ci naaw te yàlla kenn du ko teg dil mënoo moo saxawaane ba moom yàlla ay tëralinam nga mën kaa dérouter léeg-léeg ma gis que ñu jekki saay envoyé la WhatsApp benn message ne la lii de fekk yaa ngi koy xool doo génn àddina ci bés boobu boo waree génn àddina wallaahi sa portable sax doo ko gis faf yàlla kenn du pexe si diggante ak moom ngeen bal ma ci kaddu yi wa aaxir da'waanaa an alhamdulillahi rabbil alamin